أياس من الله ينجي ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لأربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واشرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi nga xam ne mooy la TDI di télé Dialibatoul International yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy dundu sëriñ bi ñoo ngi leen di nuyu di jiite su nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké muy xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalif généraux yi nekk si réew mi ak mbooleem njabootug Serigne Touba gi di amaan mbégte bu baax janoog ak seen jëm yi seen émission bi nga xam ne mooy dundu Serigne bi ñu nekk si ñetteeli jotaay bi ginnaaw bi nga xam ne def nañ benn ak Serigne Moustapha Seck alxuraan ak Serigne Saliou Seck alxuraan ak tamit Serigne Moustapha Saliou Sow tey ñu nekk si ñetteeli jotaay bi di leen ndokkeel baax si weer bu tedd bi ñu koy amalee mi weeru safar waaye tamit si dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Touba ñu si ànd ak sunu Serigne sunu xarit sunu soppe yaakaar naa ni koo xam ne kenn dootu ko présenté si chaîne bi nga xam ne mooy la TDI ndax ak taxawaayam bu ràññeeku si yoonu Serigne Touba gi muy Serigne Mourtada Bousso tey ñu war a ñëw ama moom jotaay bu xam naa ne bu tënku te gàtt si li nga xam ne mooy dundu Serigne bi si ñetteel jotaay bi waaye ba ñoo def dara dañ koy jox mu daal di nuyoo ak ñu koy seetaan si télé Dialibatoul International ñu doog a xuus si waxtaan bi kon Cheikh Mouhamadou Mourtada asalaamaaleykum tafaddal. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay ziar bu baax di la dal jàmm di am mbégte lool ci bokk ak yow jotaay bi alhamdulilah di tàmbalee ci ni ñu ko baaxoo tàmbalee muslu ci cheytaan yi tàmbalee tur yàlla wu màgg wi aoudu billahi min cheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim allahumma laka alhamdu hamdan xaalidan maa xuludika wa laka alhamdu hamdan laa muntaha lahu duna ilmika wa laka alhamdu hamdan laa muntaha lahu duna mashiatika wa laka alhamdu hamdan laa jazaa li qaa'ilihi illa ridaaka wa inda tarfati kulli aynin wa tanafusi kulli nafasin alayka wa ala kitabika wa ala rasulika wa ala kulli ma xtartahu li salli salaatan tamla'u as-samaa wal arda yaa man qaada lina maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al-kursiyya yaada al-farshi wa yudxilaani al-bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ñu ngi barkeloo ci sant yàlla googu sëriñ bi indi ci mafatihul bishri barkeloo ci salaatu ala nabi googu nga xam ne sëriñ bi moo ko indi ci Nuuru Daarayni ngir di ñaan suñu borom nangul suñu cant waaye julli gi nga xam ne moom la ñuy julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nangul ñu ko noonu la ñuy barkeloo di soxu ci ñaan gi nga ñaan léegi ak nuyoo bi nga nuyoo léegi muy nuyu ki nga xam ne moo toggee jataayub sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi suñu borom yàggal barke sëriñ bi daal di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di ak Cheikh Hamzatou Mbacké Chouaïbou suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu naal tamit ci yoon wi ci liggéey bi maam ju baax ji daal koy dëgëral yokk ko tawfiq barke sëriñ Tuubaa waaye noonu la ñuy nuyoo ko ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel di bàyyi xel si chaîne bii nga xam ne mooy TDI fu ñu mën di nekk ci àdduna bi rek ñu ngi leen di ziar di leen nuyu tey jégalu kàddu yi ñu yëkkati seen kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Mourtada si nuyoo bu am solo woowu di fi yàlla comme ni ma ko waxee léegi ñi am ràññee si chaîne bi yëpp xam nañ jëm ju baax si liggéey bu yaatu boobu nga nekk fee si Touba France di ko amal si yaatal mbindum Serigne bi ñu ngi si sant bu baax di la si ndokkeel waaye tamit di amaat mbégte bu baax a baax bokkoo yow jotaay bi wax dëgg fi yàlla xam naa ni ngir njëkkanteeg waxtu bi dañuy fàttali tey thème bi ñu indi woon mooy may Serigne bi xam naa nag mu nekk thème bu yaatu nga xam ni yaakaar naa ni dinañ si am lenn loo xam ne dinañ ko jukki waaye duñ ñàkk tamit ba ñëw tëj ñu ñëw si li nga xam ne mooy sant gi
xaw ma nag ndax sant ak may ban moo jiitu ndax su mooy indee la in shakartum la azidannakum damaa xamul ndax cant gi ak may yi waaye daal dina ñëw si may yi waaye suñu tënku rek bu noppee nag ñu jeexalee li nga xam ne mooy cant gi kon si Murtada xam naa ni mayu sëriñ bi comme ni ma ko waxee yaatu na yaatu goo xam ne moom kenn du xam fooy tàmbali ak fooy yem waaye dañ si du ñàkk ñoom leen luñ si jukki rek ñu indil ko ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi di dunduk sëriñ bi ñu doogoo tëjee li nga xam ne mooy cant gi kon ma bàyyi laa kàddu gi nga daal di leeral li nga xam ne mooy mayu sëriñ bi si lu tënku ñu doogoo wéyal kon bismillah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad laaj boobu am na solo lool waxtaan itam boobu am na solo lool muy may sëriñ bi yaakaar naa mboolem murid yi képp kuy diglu kàddu gi buñ la joxoon micro laaj la ci may sëriñ bi nga doy ci misaal kenn ku ne ci murid rek am misaal nga ci may sëriñ bi kon thème bu yomb ba waxtaanee la waaye ki ñuy waxtaanee muy jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom ñun amuñu bëgg amuñu bañ jëmmi suñu ci waaji lañ nekk ñun mooy suñu tàmbali mooy suñu jeexal sëriñ bi mooy suñu lépp luñ mën di jéem waxtaan tamit di jëmaat ci moom rek kon thème bii ñu waxtaanee muy mayam yi dañuy barke la waat rek jëmmam ju tedd ji moom Mbàkke Bàlla jëmmi suñ ci waaji nag day koo xam ne dafa mat sëkk ab wéeruwaay wallaahi sëriñ bi mat sëkk kilifa xam yàlla lool xam gu wér te man faa yóbbuwaate sëriñ bi ëpp ay may ñëpp dàq maye sëriñ bi di ab xettal bu mën a xettalee sëriñ bi jiitu ñu baax ñëpp gën leen te gën leen aw demin sëriñ bi di ko yàlla màggal baax lool ba baax gi jéggi dayo sëriñ Tuubaa ragal yàlla lool ba ragal yàlla gi jéggi dayo sëriñ bi mbooleem xeeti xam-xam yi am na ci loo xam ne leen yu am njëriñ yi am na ci loo xam ne mën na cee ñor di mbooleem jullit ñi sëriñ bi sikkus zahir ak sikkus baatin amu ko ragal yàlla lool ci biir ragal yàlla ci biti di koo xam ne moo gën a dëgër ñëpp pas-pas gën a dëgër ñëpp aw doxin ëpp ñëpp yitte ju kawe akuk dogu akuk takku sëriñ bi ëpp daraja yi ni ñëpp gën ëpp leen ay ndam te ndamuwul kooku mooy jëmmi sëriñ bi waaw kooku nag ñuy waxtaane ay mayam yomb na ay mayam yomb na lool mayam yi nag li mu tàmbalee li nga ko waxee léegi may yu bari yi moo waral cant gu bari gi am na fu mu wax ne xibaatu man malakanil qur'ana raamat shukuriya wa shukuriya ana may yu bari yi moo waral cant gu bari gi maanaam cant gi ñooy sàkku ak cant ko maanaam may yi ñoo sàkku cant gi ndax may yu bari te cant sama borom sax jot na nag ginnaaw may yu bari yi sëriñ bi di ko xam ne ay mayam bi ñu koy waxtaanee maanaam kenn yàlla gi suñu borom ni mu doonee kenn nga xam ne lu muy jëf da ci wane kennam gi dafa wane kennam gi ci may sëriñ bi maanaam sëriñ bi am na ci yàlla loo xam ne maanaam kenn ku suñu borom gi dafa feeñ ci may yi wallaahi maanaam moom sëriñ bi am na day faral di wax ne day faral di wax may yi di tudd lu mel ne qul huwa allahu ahad am na foo xam ne xibaatu xëbli am na foo xam ne xëbli bi xaqi qul huwa allahu ahad xibaati fardin xayri mughnin mutahad yàlla kennam gi doon gi mu doon koo xam ne aajowul dara maanaam kenn ñëpp aajowoo jëmmam ji muy ko doylu doon gi mu doon kenn dafa feeñ sama may am na foo xam dafa wax ne yàlla doon gi mu doon ku ñàkk nawle koo xam ne amul kenn ku muy nawlante ci dara doon googu loolu noonu nekk gi mu ko nekk dafa feeñ sama may yi xibaatu li xëbli bi xaqi qul huwa allahu ahad xibaati man laysa lahu kufuwan ahad may koo xam ne amul nawle moom moo feeñ sama jëmm ji kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy kenn gi ki nga xam ne amul nawle ay mayam dafa feeñ jëmmi sëriñ bi te ñàkk moroomu yàlla gi dafa feeñ ci ñàkk moroomu mayi sëriñ bi waaw ñàkk moroomu yàlla gi dafa feeñ ci ñàkk moroomu mayi sëriñ bi sëriñ bi ay mayam may googu takk rek wees na ko muy koo xam ne ki ko may moom yàlla ab dëkkandoom moo ko may ab xaritam moo ko may ab soppeem moo ko may ki doon mayanteeg moom ki nga xam ne moo koy may ab dëkkandoom la ab soppeem la ab xaritam la am na foo xam ne dafa ne xibaatu rabbi ni'ma jaarillahu xostu wa laa ilaha illa allahu am naa may sama dëkkandoo am na foo xam ne xibaatu man ilal xadimi qaada fawqal muraadi maxatinti qaada yàlla may na ma yoo xam ne kawe na sax la ma bëggoon li ma doon na ma ko wut may yàlla yu kawe na loolu
suñu borom di ko tedd koo xam ne borom màgg gi waaye màgg yàlla gi ak teraanga yàlla ji feeñ na ci may sëriñ bi da ngay faral dégg muy wax xibaatu dil jalaali wal ikraam maanaam may yàlla mu màgg mi ak tedd ki dafa feeñ xibaatu dil jalaali wal ikraam yi lii xalla muraqibal kiraam yi xibaatu dil jalaali wal ikraam yi dabbat idaaya yasrat maraam yi kon jëmmi sëriñ bi bu ñuy waxtaane ay mayam lu yomb la ndax moom yàlla suñu borom mi nga xam ne moom la dëgmal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak téere yàlla bii di alquraanu karim lenn lu nekk ñett yi am na ci lu kenn amul am na foo xam dafa wax ne ci nooru daari ni wali yëpp maa laa yuraa li xayri fillaahi wa dikri udni xayri am naa ci yàlla lu kenn amul am ci rasulullahi lu kenn amul am ci alquraan lu kenn amul kon mayi sëriñ bi ku koy tënk daanaka da nga naan rek mooy dafa ëppale ci yàlla ñëpp ëppale ci yonent bi ñëpp ëppale ci alquraan ñëpp kooku mooy jëmi sëriñ ci waaj ay mayam am na xasida goo xam ne ndam ko tënkee mooy bi ka dam shashi xam shashi ca jeexantalu ak ci mujjub jamonoom la daanaka mujjub jamono zahir si la nga xam daanaka yaakaar naa si mi ngi ñibbitu wam shashin xasida gi ay côté mi ngi nekk dam shasin xam shashin la nga xam ne 1344 1345 te si mi ngi ñibbi si 1346 ca tarjumaan ji lay wax ne yow sama borom defal nga ma ci xeeti may loo xam ne tax na bëggatuma leneen lu may sa jëmm ji moom loo nga ma loo xam ne tax na bëggatuma leneen lu may sag moomeel def nga nam ko waxee sax nii la wa shahidta lii bi hibaatin aghnat ni an hibaati ghayrika sa may yoo xam ne dox na sama digganteeg wala doy loolu na ba wutuma yeneen may yu dul sa may yi wa malaktani maa yughni an milki ghayrika nga moom la ma loo xam ne tax na ba soxlawuma leneen lu may sa moomeel gi yow yàlla wa wahabta li saadatan tughni an shaqawati wa tardi wal hijaabi abadan falaka alhamdu walaka shukur abadan ne ko defal nga ma xeeti texe goo xam ne tax na ba texee di ak gu man doon du ma dëgmalaat ak dàq ak kiiraay sama diggante ak lenn sa jëmm ji du ma dikkalaat kon cant gu wér gu sax dàkk ñeel na la yow suñu borom subhanahu wa taala kon lii nii ab introduction la ci ne sëriñ bi ku koy waxtaane dëgg tawxiid ngay waxtaane ndax moom ci waxam saa buy wax ne yàlla suñu borom saa buy tudd ay mayam da ciy tudd kenn yàlla gi loolu moo tax ma jiital bay ji maanaam kenn yàlla gi day feeñ ci ay mayam loolu nag mooy tawxiid dëgg-dëgg loolu moo tax sëriñ bi di ki ëpp sago ci yoon yàlla ndax fi mu ne maanaam sëriñ bi lu mu lab ci leeru borom bi ay waxam du soppiku maanaam mooy kenn yàlla gi lay kennal loolu nag lu mat a taxaw la maanaam kenn yàlla gi moo ko def ni mu mel léegi nag ginnaaw bu ñu waxee ne sëriñ bi ak boromam ci may yi li ci des nag mooy may ci boppam may yi ñu waxtaane mooy li nga laaj léegi mooy may yu bari yi lan la suñu borom may sëriñ bi loolu nag maneesoon naa jël ay nettali naa jël di siñ diw sàngam nettali na nangam ci may sëriñ bi xar baax sàngam waaye man bu may waxtaanee may sëriñ bi damay gis ne jëlul dem fu sori da ngay jël xasida yi ngay xool yi suñu borom may sëriñ bi xasida yi buñ ko jëlee jëlul ñuy jël xasida yu bari fi mën nañoo jël nooru daari ni rek nooru daari ñu tàmbalee ko ci jël benn gi ba ca mujj gi li sëriñ bi wax ne moom la ko yàlla may lépp loolu mooy ay mayam loolu lenn la ci ay mayam may gi gën a màgg ci may sëriñ bi nag mooy xalimaam gi mooy mbindam bi yaa man bi jaahihi qabilta qalami wasuntani an maradin wa alami si sëriñ bi suñu borom dafa nangoo xalimaam qabilta lii min assasine libal shashi munabbihan fi daaka amal la shashi sëriñ ba mu dalee bind ba niñ ko noppee gis ci zahir si lu mu mas a bind yàlla nangu na ko loolu mooy li gën a rëy ci ay mayam mooy xasidaam mi mbindam mi waaye suñu borom bokk na ci ay mayam yi mu ko may moom sëriñ bi jëmmam ci boppam li ñaan intégrité maanaam jëmm joo xam ne ak xel moo xam ne dafa ñoŋ yàlla ñoŋal na jëmmam ji tawati adduna suñ bi mu fiy jógee tawati adduna jëlee ko fi am xelam ñoŋ lool ba lu mu bind doo wax na ne kii jamono yi dafa tàggoon ak sagoom moo tax mosoo gis lu ñu ne sëñ bi lii xëy na ba mu koy wax dafa tàggoon ak sagoom am xelam ñoŋ na ab jëmmam ñoŋ na mooy wasuntani an maradin wa alami waaye bokk na ci mayi sëriñ bi may yi gën a màgg ci mayi sëriñ bi mooy téereb yàlla bi alquran karim wali bihi waaw naam wali bihi qad jutta bil kitaabi bila makaariha wala ataaya suñu borom daf kaa tabe téeram bi alquran dakaa moom ci xeeti moom yëpp loolu bokk na ci mayam yi gën a màgg waaye bokk na ci ay mayam moom sëriñ bi lennam lu ne yëmut ak lenn kenn wali bihi wa habta fi aadaati maa gaaba an akabiri saadaati moom lu ko laal yëmut ak lenn kenn fi ne ba ci aadaam yi nga xam ne moom lay xëy di def sax yëmut ak kenn
waaye li ma doon wax léegi ci téeréem bi yaa man kitaabakal aziza salaba liya wali adaka turan xalaba yàlla suñu borom daf kaa rékkil téeréem bi alquranu karim mooy li gën a màgg ci kaw suuf alquran mooy wax yàlla ji moom mooy loo xam ne du mbindeef waaye suñu borom ci xeeti may yëpp da kaa mayee sëriñ bi loolu bokk na ci mayam yi kan loolu moom ko baax ki sëriñ Tuubaa waaye bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala julli gu mas a julli yëmut ak julli kenn moom sëriñ bi yaa man jaalta salawaatin naamiya anni masafata suluki taawiya maanaam day taxañ yoon yi distance yi lu mu sori ak julleem mën na da koy taxañ waaye bu taggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yëmut ak tagg kenn ndax dafay taxawaayu jihaad jël xare jël jaas yi di xeex noonu yàlla yi mooy waliya am daaxi jaalta ka jihaad kulli mujahidin hadida jihaad am na sax foo xam te ne yaa man midaadiya jaalta kadima man maahu qad shahidu min qudama sama daaj yi dafay tolloog deretu shuhadaaw yi kon sëriñ bi lennam yëmut ak lenn kenn loolu faaw ñu xam ko sëriñ bi ay mayam yëmut ak may kenn fi mu ne boo demee ba ci yéeneem ak waxam ak jëfam ni mu sellee maanaam nit musta sellee noonu fi mu ne yaa man la dayka niyati wa qawli wa amali zakayta duna jawli fi mu ne loolu kenn mus kaa wax yi mel noonu kenn mus kaa wax fi mu ne boo demee ci ajam ju faju ak mébétam maanaam li ñu naan ay naal yu sotti yëmu ci yàlla binde waliya xutta fawqa su'li wal muna wa foqtu ahla arafatin wa mina sëriñ bi aajoom ju faju ak ay mébétam yu mat sëkk yëmu ci yàlla binde moo tax bu ñu ñaan sax dañ ñaan ñun ñii liñ naalal sëñ bi rek li ñu yéene sëñ bi yàlla na mat waaye fi mu ne moom ci ay mbiram mat na fi mu ne ñun ñooy ñaan matee ci ñun rek waaye moom ay mbiram mat na fi mu ne mooy waliya xutta fawqa su'li wal muna maanaam yàlla defal na ko lu kawe laajam lu kawe bébétam bisam bu ne yëmut ak bisub kenn wali yaaman jàngalta liya kulla yawmi fawqa salaatin qublat wa shawmi boo jëlee julli ku man di doon ak koor ku man di doon lam cey amee ci tiyaaba moom bisam kawe na ko boo jëlee weeram tamit benn weer wu mu jaamu yàlla wenn weeru sëriñ bi boo jëlee mbindeef yëpp seen jaamu yàlla ci jirub jamono maanaam dafay tolloog loolu wala mu ëpp ko am dafa wax ne wali jàngalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri boo jëlee mboolem jaamu yàlla yi mbindeef yi seen jaamu yàlla yi ci jamono nga màndexe koog sama weer wat ko kooku mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji lennam yi mu teg leen kenn boo jëlee am atam nee na mboolem gaa yu baax yi ñi saxal def lu baax ba àdduna sosoo ba ni àdduna jeexee saxala def lu rafet sama at maanaam wat na loolu wali jàngalta kulla faslin wasana fawqa xuyuuri man adaamul xasana kon jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ndeysaan lu naqaree waxtaane la wallaahi ndax ndeysaan booy waxtaan yenn saa yi sax nga wax mënul ak daanu kate te fekk moom ci moom mu yéeme mu naqaree wax fi mu ne loo wax ci moom xeeb ko Sëriñ Tuubaa ay mayam dafa rëy ba loo wax ci moom xeeb ko boo demee ci fu mu mas a jaar wala fu mu mas a romb wala ab këram wala fu mu sax moom sëriñ bi ñoom ñëpp dañuy seeral ne kii mooy ki gën a baax lay di jëf ju baax ci àdduna wajaxal maqarri wa mamarri wa duyur les shawahida bi afdali xuyur sama fu ma romb sama kër sama saxawaay samay romb samay kër man sëñ bi dañ may seeral ne li gën a baax ci ay yiw yooyu Ahmadu yaa ko def këram gu mas a sanc jàkk la yàlla defal ko ba kuy caaxaan du ko dëgmal ku dul toroxlu yàlla rek du ko dëgmal wajaxal bu yuuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida lu ko naqari mus ko am ci àdduna loolu moom faaw ñu xam ko ila siwa ma saa ani xaysun taxaa yaa man la naa babal jinaan fataxa sëriñ bi yàlla musal ko ci léppam texee di ak waa kër texee di musu kaa dëgmal yàlla far na ci jëmmam ji texee di far na ci jëmmam ji lépp lu indi ak texee di yaa man xamaa kulliyati an shaqa wa kulli mufdin wa ahlihi wa kulli mufdin li shaqa fi may jeexale nag mooy ginnaaw bu mu nekkee ku mel noonu ci ak may ab xolam moom sëñ bi nekk centrale électrique bi nga xam ne ku baax moo la baaxal wallahi lazim Sëñ Tuubaa mayam yi yàlla may na ko ba jëmmam fees ab xolam mujj doon centrale boo xam ne ku leer moo la leeral wajaal fu yuuda kalkali munira quluba xisbika wa astia nuura sëriñ bi di ko dëggu ci yàlla yaqin dëgg lay doxee wajaal kitaabati wa qawli indaka xaqal yaqin furxatan li jundika sëriñ bi day yaqin yu wér la àndal musta déng diggante ak boromam
pas-pasam wér lool waxam wér lool jëfam wér lool warfa aqaidi wa qawli wal amal musaxaxaatin laka wa juzub lil amal lépp ma wér amul dara caaxaan suñu biir ab dóorkat Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mooy ki gën a wér ci àdduna Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mooy ki gën a wér ci àdduna yaqin bi wér la doxee mooy yaaman lahu arkanu daa yaqini bi may jàng jëm ci yow sama borom yaqin bi wér la àndal al nabi alam yaqini ak dundam lépp di àjjana wallaahi wajjangal xayaat yi yaa jamilu junna anil ada lii jannatan lil janna àjjana ba àjjana la am na loolu macha allah la gën a màgg ci ay mayu yàlla nag fa laay jeexale li gën a màgg ci mayi suñu borom yi lu mën a may ab jaam boo xam ne mën ngaa mooy yàlla ak mënoo mooy yàlla mooy ab doomu aadama mooy ni sëñ bi mel mooy koo xam ne musta mooy borom subhaanahu wa taala sëñ bi nee na man musumaa dëgmal lu araam sëñ bi nee na man lu ñu sib musuma kaa dëgmal sëñ bi nee na lu dagan te amul njëriñ sax musuma kaa dëgmal ba noppi lépp loo ma digal def naa ko sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahar wal qablu sabartani an kulli makruhin la daa kaw nii gariban wa atab xala daal sabartani an kulli ma la yanfau min al mubaxaati wa kuntu adfau sabartani ala imtithali amrika lépp loo digle def naa ko musoo digle loo musoo tere dara ma nekk ca loo wax ne kum neex def kum neex bàyyi sax bu ma gisee ne amuñ njëriñ ma bàyyi ko kaw ma jëmmi Sëñ Tuubaa ji jëmu tëkk yàlla bind ci lenn ci fenn ak ci kenn macha allah jërëjëf Sëriñ Mourtada Bousso si tomb bu am solo boobu nga ñëw mooy sëriñ bi wax dëgg fi yàlla yaakaar naa tënk nga ko noo xam ne ku yem si jotaay bi wala ku ko teewlu di nga xam ne kii ñu àndal amul morom ban suñu borom li muy mën a maye lépp waaye demel li may sëriñ da ko beral waaye li ma gën a dégg si sa bind bi muy li nga xam ne moo dal suufiya muy sotaxaat suufiya si ñoom may yi nga xam ne daan nañ ko am waaye tamit daan nañ ko exposé noo xam ni am ñoo xam rey nañ leen am ñoo xam ne gën nañ leen waaye li ma dégg sànq sa wax muy Sëriñ Tuubaa bi wax mayem sax day indi kenn yàlla ba pare wax ni lépp yàlla la nga xam ne moom ndamu si xam naa ne si loolu la ñuy def nag benn transhumé si li nga xam ne mooy cant gi ñu doogu ñëwaat si li nga xam ne mooy jeextalu jotaay bi kon ñu bawalaat kaddu gi ginnaaw ba ngay ñëwee si may yi ñu ñëw ci cant gi ndax yaakaar naa ni ñu ma ko waxee sànq ba may ibbi jotaay bi mooy cant gi ak may gi loo xam sax ban muusa day mel ni may gi toll rek cant gi toll na ko waaye tamit ni cant gi toll rek may tamit fonk na ko macha allah kon si Mourtada loolu lu am solo ndax fi mu ne sëñ bi moom mooy xaadimu rasul liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na darajati kaw ni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja mooy doon abdullahi wa xadimu rasulihi fi mu ne ak dundam yëpp da ngaa jeexal ci loolu ci doon gu mu doon jaamu yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fi mu ne saa boo waxee baatu boobu baatu xidmatu da nga ci teg ashukru loolu muy wax ne yaf na alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya moo tax si daal li nga wax léegi lu wér la ne ni ci bay doowu ashukru moo jiitu xidma gi cant gi moo jiitu liggéey bi ndax ñun ñaar dañoo duggante cant gi ak liggéey bi doo xam lu jiitu ndax lu mu mas a liggéey santee na ko boromam lu mas a sant liggéeyal na ko boromam loolu moo tax ñaar yooyu si mu taxaa di wax ne dañuy jaamu yàlla liggéeyal ko suñu borom liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal sëriñ jaamu ak yàlla ñu ñàkk sukk wala xidma noonu la demee maanaam doo xam lu jiitu doo xam bopp bi doo xam léegi nag sukkur gi cant gi ku yàlla bind yemu ceeg yow sëriñ bi dafa cant noo xam ne maanaam nu may yi toll rek cantee na ko waaye suñu borom mooy koo xam ne kenn mënut a jot ak xam fi mu ne maanaam suñu borom lu sax cant rëy xam nga loolu sëñ bi di wax ne allahu min kulli karimin akramu yàlla kuy baax rek moo la gën a baax fi mu ne lu sëñ bi baax yàlla ak gën yàlla moomu nag mooy koo xam ne sëñ bi daf maanaam sëñ bi day ko xam boromam xam ne lu mu cant yàlla rek doyut moo tax mu wooñu ci cant gi fi mu ne cant gi mu waree muy màggal gi xam ak yàlla ji moo tax xam ne suñu borom loo ko cant rek doyut loolu sax moom ca nooru daar yi day wax ne am na foo xam day wax ne laka shukuriya bilantihaay yaa man lahu sayriya duntihaay dox bi jeex na waaye cant gi du jeex dox naa ba sës rikk ci yàlla waaye cant gi moom doo am fu mu yem loolu moo waral cant gu bari cant googu nag muy cant yàlla mboolem lu jaam mën a def ngir sante ko yàlla rek sëñ bi def na ko ngir sante ko yàlla xaaral ma jàngal la bëy di laka shukur yaa alal binaayi laka shukur yaa alal xalaali
laka shukuriya alal awtaani laka shukuriya alal mamarri laka shukuriya alal xurufi laka shukuriya alal ayaami laka shukuriya ala kulli sana laka shukuriya bi leen tixeey cant naa la ci tabax bi sant naa la ci lu lew sant naa la ci réew yi sant naa la ci yoon yi uróof yi sant naa la ci bis yi sant naa la ci at yi sant naa la cant goo xam ne donc ñëw mun ko ba ci jumtukaay sax jumtukaay yi da ci sant na ci yàlla xool bayit mi noo daal yi chakartuka allahumma bil midaadi chakartuka allahumma bil qilaami chakartuka allahumma bis salaati chakartuka allahumma bis siyaami noonu la ko toppee mu julli gu ma mas a def julli cant naa la ci samay xarima sant naa la ci sama daa sant naa la ci kon sëriñ bi loolu moo xam ne cant yàlla yëmu ci ku yàlla bind moom mooy dëgg nu may yi toll rek cantee na ko waaye suñu borom mooy koo xam ne lu cant di gën a bari may yi di ëpp di gën a bari te sëñ bi maanaam sëñ bi day ku yéeme koo xam ne ndeysaan loolu mooy faral di wax ne sëñ bi maanaam njortam ci yàlla dafa kawe maanaam lu mu bëgg maanaam lu mu namm ci yàlla rek at mi bu at mi ñëwee lu ko fawxal lay namaat ci borom subhaanahu wa taala te suñu borom li muy mayee ak cant da koy dolli moo tax sëñ bi yeew ak yeewuteem ak mbaaxam ak xamam yàlla xam na ne lu cant gi dem di gën a bëri xéwal yi di gën a bëri fi mu ne moo tax lisaan cant gi du am fu mu yam kon cant suñu borom moom loolu mu waxoon ne yashkuru rabbahul karima ahmadu ala sururi wa sururi ahmadu mii day sant na borom moom ci mbég mi ko suñu borom defal te ko am mbég nag war a sant nag moo tax mbégam mu yaatu mii moo waral cant gu réy gi te am mbégam mooy mbégum rasulullahi dama sururi li sururi ahmada doon gim doon ba yàlla tàppale mbégum rasulullahi léppam ji lépp yonente bi dama xayaati li xayaatillahi ak dundam jaxasoog dundug yàlla gi kooku du amul fu mu yemale boppam amul limite ci boppam moo tax cant gi amul fu mu ko yemale laka shukur bi leen ki xëy rek lay wax amul fu mu yem kon nag maa ngi ñaan suñu borom barke sëriñ bi li ñu wax nii lu ci dëng ñu ngi koy jégalu bu baax a baax xam ne loolu du jubluwaay bi lu ci jub nag ñu ngi koy santalee sëriñ bi boromam bu dee am na lu jub te baaxu sëriñ bi la ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ala ni'matil xadim yi ñu ngi sant yàlla bu baax ci nim ñu xéewalee sëriñ bi te lim xéewalee sëriñ bi lépp neex nañu te sëriñ bi ñu ngi koy waxaat moom Mbàkke Bal ne ko sa mbég sunu mbég la ñun waaw Mbàkke ñu ngi lay wax ne ñun li nga wax ne ku sa mbég koo xam ne sa mbég sama mbég la nag ma santale yàlla ñun ñu ngi lay fàtte ñu ngi lay xamalaat suñu bopp xam nga lu nekk suñuy xol sa mbégte yow Mbàkke Bal sunu mbégte la kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax ci xéwal yi nga xéwale yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak sëriñ bi jéglu bu baax kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mourtada Bousso ma dégg fi yàlla si jotaay bu am solo bi nga xam ni baaxee nga ko ñi topp chaîne bi nga xam ne mooy La TDI waaye tamit ñu doon topp jotaay dundu sëriñ bi nekkoon ñetteelu jotaay bi ginnaaw bi ñu waxtaan yaakaar naa indi ko sànq ndax yaakaar naa ni suñu jotaay bi mujj ñu doon waxtaanee lu tax sëriñ bi tànn abdullahi wa xaadimu rasul donc tamit yaakaar naa ni dugal nga si sànq si waxtaan bi loo xam ne yaakaar naa ni ku ko teewlu dana gis njëriñ li kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax naam jotaay bi gàtt na waaye tamit biñ ko waajee tamit gàtt na waaye gis naa ni yéen ji ngi si àndee wax dëgg fi yàlla ñi nga xam ne noonu la màggal gi sasi rek si ay xat-xat waaye teewul fexe nga ba xaj-xajal si sa temps bu gàtt ba may ñu jotaay bi yaakaar naa ñu lay sant bu baax waaye comme li ma wax rek mooy liggéey bi dañ koo bokk yaakaar naa ni ñi topp TDI xamee nañ jëmm ji bu baax a baax si liggéey bi te yaakaar naa si lii rek nga mës a nekk kon ñu lay sant bu baax a baax xam naa di la bàyyiwaate kàddu yi nga joxal say kàddu gu mujj bala ñoo yëkkati li nga xam ne mooy jotaay bi kon bisimilah jërëjëf Blaat yow ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bi ak ànd ak télé bi ci liggéey yu wuute te fasante ko alhamdulilah yàlla na la sama borom mi nga xam ne moom lu waaye def ngir jëmmam fay yàlla na la fay yiw ci barke sëriñ bi amiin sëriñ bi nga xam ne moom ngay yëngul yàlla na la fayal boppam ci barke sëriñ bi te lépp doon tawfiq ci yow dañ la ko fi yàqeegul waaye noonu dañuy sante ak ñaanal mbokk yu baax yi nga àndal muy technicien bi suñ mbay ak mboolem ñi nga xam ne suñ Mbàkke ak suñ bi nga xam ne moom ngeen àndal ci liggéey bu am solo bi ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan nag li may jeexal nag moom ak ñaan lay doon rek maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi teewal kàddu gi ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi waaw loolu mooy sama kàddu bu mujj képp koo xam ne yaa ngi maanaam teewlu nga émission ba fii ba jeexantal bi maa ngi ñaan loo mën a jàng ci lu baax rek ba ci xës dag mu da xayaat yi wala lu mën doon
maa ngi ñaan nga jàng ko def ko addee Sëriñ Tuubaa la ca ruusee yàlla na ko sëriñ bi yokk ko aw fan Cheikh Mouhamadou Mountakha na aw sag la ci yoon bi waaw ñoo ngi sant tey santaale ci turu daara ji nga xam ne moom laay nekk muy Jaalibatul Maraaxib Paris ci njiital Sëriñ Xaadim Sylla ñu ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne rek ña nga fa ñaan sama borom ñoom it suñu borom dëgëral leen baax seen bilaat ngeen ñaanal leen baax ñoom suñu borom gën leen a dëgëral ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndax ab ponk bu dëgër bu rëy lañ ci yor ñaanal leen suñu borom gën a tëgg leen taxaw ak sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah jërëjëf sëñ Moussa waa jërëjëf ci kàddu yi am solo woowu incha allah ñu ngi leen di sant bu baax suñu mbokk taaliba yooyu nekk si France ñu ngi waa Jaalibatul Maraaxib Touba Paris dëgg yàlla ñoom tamit liggéey bi nga xam ne am nañ ko muy comme ni nga ko waxee muy liggéey bu yaatoo yaatu ñu ngi ñaan ndimbalu suñu borom yal na leen fekk si te kàttan na leen ba li ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Touba jaarale ko si toolu xasaayid yi ngeen am sulu kawe seen njort wax dëgg yàlla murid ñëpp seede nañ li nga xam ne mooy seen taxawaay si yoonu Serigne bi ñuy taxawaay yu set wecc te pas-pas bu leer nañ tamit kon tamit li ngeen si bëgg lépp yàlla ngeen ko am lu kawe seen njort waaye ñaan yi nga xam ne sàkk nga ko suñu ñun mbokk taalibe ñëpp ñu ñaanal ko suñu kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha muy suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko yaakaar naa ni gis nañ sumb réew bi mu sumb muy yeesalaat jumaa yu Tuubaa gi nga xam ne di fi yàlla dara gënu koo féete kaw fii si àdduna gi ñu nekk kon tamit gis nañ mu sumb ko yàlla na ko àggaleeg jàmm tijju ko si sagoom ba sumbaat yeneen ba tijjuwaat ko kon yaakaar naa ni loolu tamit la ñuy wax Cheikh Mouhamadou Mountakha comme ni nga ko sàkkoo rek yàlla na fi yàgg bi loolu te wér kon nag yaakaar naa ni lii moo nekkoon jotaay dundu sëriñ bi nekk ñetteel jotaay ñu doon ànd ak suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada Bousso yaakaar naa ni si thème bu am solo bi nga xam ne mooy may sëriñ bi waaye tamit gis nañ tamit cant gi ndax comme ni mu ko waxee rek moom sëriñ bi daa am ñaari may muy may bi nga xam ne da ko liggéeyal suñu borom fay ko waaye tamit li suñu borom wax tamit ginnaaw bi ñu ko fee mu sant ko suñu borom wax ku sant ne ma dolli la mu mujj dollilaat ko yeneen may mu nekk may yu rëy yaakaar loo xam ne yaakaar naa ne ku du sëriñ bi rek amoo ko kon yal na ko suñu borom fayal moom Cheikh Ahmadul Khadim te yàggal fi jëriñam bi nga xam ne mooy Cheikh Mountakha kon ñu leen di jox dig daje ba beneen numéro si dunduk sëriñ bi si télévision bi nga xam ne mooy télé Jaalibatul international di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu هيا سمع الله وينجي ولي إبليس إذ ناديته